J'ai fait 5 ans là-bas. Nous sommes nous avons 5 ans, 7 ans. Nous bokk benn néeg lu moo ñu génne ñu la politicien dañ xam ne loolu un homme social bu ñëw di jaamu yàlla fii ngeen ko yóbbu ne mu def 600 jours billahi wallahi foo ko fekk mi ngay kurusam ak kaamilam di wóor di jaamu yàlla ba pare di def social dan bi mu ñëwee Rebeuss bàyyi yàlla sunu kaso dafa neex dañu génn ba pare xam nga lan la ñu wax man benn nit bu mel ni dan mosuma ko gis ci àdduna barke li ma amul ma dan moo ñu fekk Rebeuss ñu def fa 5 ans xam nga lan la ñu wax dan moo ñu ne Jeylaani ma ne ko waaw mu ne ma yéen ñëpp di ngeen génn ma topp seen ginnaaw dan laajal kii ñaata la dafa jot 6 ans man 5 ans kii 7 ans la def moom tam ñoo bokkoon nekk man 6 ans laa fa def dafa jot 7 ans la def dan moo ñu jiitu leen ma maa ngi ñëw mais ñun bu ñu génnee xool ko seetaan ñun dañu ruus si suñu dara on est au total notre pays du politicien di def social barki Seydina Limam bi mu ñëwee Rebeuss c'est ñu xam ne c'est un homme social tan bi ñu fekkee Rebeuss sax ñu ne jiitu leen ñu topp seen ginnaaw mais xam la mooy problème ay kilifaam ak waa këram ñoo ne ñu toog moo tax ñu toog dëgg may wuy leen ma ñëw wuy ma ñëw waa këram ak waa Lansar famille ñoo ne ñu toog moo tax ñu toog di dal ku def juróomi at fële barki yàlla amatoo looy ragal ci kaw suuf ñu amatoo looy ragal ndax ay mbokkam duñu dañu respecté dal mais billahi ñun télé la ngeen may nañu bàyyi doomu jàmbur mu dem liggéey ñu wàcc ci seen nañ ko bàyyi mu liggéey dañ ko bàyyi wul nag ñu def ñoom dañuy wàcc ci tali dinañ ko bàyyi mu liggéey fa même nag ñu liggéey moo tax Lansar boo ñu gën a gore mukk billahi mu libéré ñu ñun defal ñu lu ne moo ñu libéré ñun ñëpp suñu groupe bi fekk ñu fa def ay 6 ans 7 ans mu xeex loolu moom toog fa ñun duñu gën a koy bàyyi yaakaar naa ne gars yi fi wax yëpp liñ fi wax sànq dañ jaraay joxuñu ko jël ko tëj loolu dafa métti ñu ne dañ bëgg la ñoo waxal ay ñoñam nañ ko bàyyi mu ñibbi sa si njabootam ndax fii ñi fi nekk mën nañoo xeex mën nañoo baale tere mais dañ leen di avertir pare nañ ñu bàyyi doomu jàmbur mu ñibbi sa si jàmm ak salaam loolu lañ leen wax kii bi fi nekkee jàmm ak salaam la fi nekk dëkkandoo la lu baax la fi def social la fi def amul ak kenn problème kon nag ñu ngi wax état bi nañ ko bàyyi mënoo amee nit ki nag doon ñu aw yet ñun waa dëkk bi ñu toog waxuñu li ñu war a wax ñun nag ñu ngi toog di leen xaar toog ko jox nañ leen dara nag dañu bëgg ñu bàyyi ko lu mu gën a gaawee nañ ko bàyyi bu dellu si njaboot. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. section féminine lan ngay ko dundee. askanu Yoff nga bàyyi Dan Sarr mu génn Dan Sarr nit la koo xam ne dafa amal njariñ société bi nit la koo xamante ne dafa amal dëkkandoo njariñ Dan Sarr dafay fayal suñu doom benn si man sama doom bi demaloo boo ko fayal jàngam bu am bac Dan Sarr ci jàkkat yi xaalis bu bëri na fi def ba tax jàkkat ji taxaw Dan Sarr seetaanuñu si dara président Diomaye dimbali ñu di laay war a sool nga bàyyee ni Dan Sarr si daraje Seydina Mouhamed si barke weeru tedd wi ñu nekk barke weeru Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bàyyee ñu si suñu doom ji bàyyee ñu si Dan Sarr ba ñu soxla Dan Sarr suñu wet manqué nañu
soxla nañ kat torop wax dëgg yàlla ndax yàqalu nu woon dara la du dinu defaral yàqalu nu woon dara la du dinu defaral konte nag dañu ñaan yàlla yal nañu ko yàlla bàyyi yal na ko yàlla bàyyi suñu kanam ñi ko jàpp nañu rus doomu aadama yi nañu seet jullit yi mu doon dimbali ñu bàyyi loolu rek laa si am. safari laa bokk. maa ngi tudd Mamadou Diallo dëkk de Casamance. bon affaire yi métti na métti boo xam ne ñun mënuñ ci wax comme li sama grand bi wax léegi ni Pape Dieng dossier bi ñun mënuñ ci wax lu bari mais lu ñuy wax ko ñun ñi nekk ci ginnaaw Dansar ay père de famille lañu kon man mi dëkk ba Casamance jóge fa dan ma ñëw ci këram di liggéey ba liggéeyatuma fi liñ ko téye ma dem feneen lépp lu ko waral kon mooy maanaam ko ne li ñu téye dan parce que bu fi nekkoon du ma dem fenn waaye nag état bi moom war nañ mun a xool ci loo xam ne lu jaadu ñu def ko pour ñi nekk ci ginnaaw Dansar ñu mën a bàyyi leen xel ñu mën a continuer seen liggéey ñu liggéey quoi parce que affaire moom métti na trop moom waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh. boo takk weesu na ko fii am na ay borom kër yoo xam ne bu ñu wàccee 100 francs yu ñu paase amuñu ko 100 francs yu ñu paase bu ñu bi amuñu ko billaay amuñu ko ndékki yéen koy taxale amuñu ko man maa ngi dëkk ba waaw laa dëkk mais suñu kër dañu ko sama courant awma courant samay waajur ay mag lañu sondeel lañuy taal barki dem si guddi sama doom dafa fat ndax amul courant amuma clim amuma dara def fi laa suturloo Dansar état bi téego nañu dimbali ngir yàlla jomaay lañu waxal jomaay nañu dimbali yàlla ay xale lañ comme moom nañu bàyyi Dansar ngir yàlla yonent bi nañu bàyyi Dansar mu génn liggéey ñun moom lañu am amuñu kenn moom lañu am saa bu ñu xëyee fi la ñëw amuñu dimanche ñëw fii ay xale ndaw lañu mais mënuñu liggéey amuñu yoruñu dara góor ñu bëgg a dee mais réew mi ay xale yaa ko yor nañu bàyyi ñu liggéey ñun ay père de famille lañu man mi wax yow maa ngi ñetti jabar laa yor mais ay fonde laay ree ay soom bi balaa ma ñibbi sama kër minuit laa ñibbi am ma dépasse waaye nañu dimbali ngir yàlla Diomaye mi ngi am kilim Ousmane Sonko mi ngi am kilim nañu dimbali libéré Dansar lañu wax libéré wax fii rek yàlla na doon njariñ luy génnee Dansar ci barke yonent bi lépp lu ñu wax fii rek lu mag ñi wax ak kilifa yi wax fii yàlla na doon njariñ ci barke yonent bi yàlla na doon lu koy génnee ndax Dansar manqué nañu barke Sëñ Fallou manqué nañu fi ñu ne man dëkkuma Yoff waaye daanaka fii laa dëkk fii fanaan dong laa fi defut mais fii laa dëkk fanaan rek laa fi def ko barki Sëñ Fallu man Dansar Mouhamed Dansar maa ko bëgg sama bopp barki Sëñ Fallu maa ko bëgg sama bopp saa yu ma jullee dama koy ñaanal ngeen gore ba dee nag yéen safoori Dansar yi ngeen gore ba dee ndax maa gën a xam ne fi dara amatu fi mais yéen a ngi toog di xaar yàlla nañu yàlla jàppale nag te Mouhamed Dansar fa mu nekk yàlla na ko yàlla génne ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lii sax nag mooy li gën ci ñun Mouhamed Dansar bu ko lii dal woon leneen la ñuy wax tax dañuy sant yàlla di julli ci yonent bi yàlla na ko yàlla génne nag fa mu nekk ci barke yonent bi jërë ngeen jëf bokk ci waa kër sëñ Massamba di doomi Serigne Cheikh moom sëñ Mahmouda moom sëñ Massamba ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu presse bi bu baax di ndokkeel Cheikh Mouhamadinil Mountakha ci màggal gi ñu génn di ndokkeel murid yëpp di ndokkeel jullit ñi ci gàmmu gi ñu dugg kàddu yi nag ñuy wax dañoo yitteel lool ndax mooy béréb bii ñu nekk di Lansar automobile Mahmoud Dansar mi nga xam ne moo taxawal béréb bi ni ma ko leerale léegi ñëpp xam ko ci liggéey di ko jub di ko baax di ko nangoo jaamu yàlla biñ ko jàppeet njaboot yëpp mbokki Tuubaa yi ak mbokkam yëpp dañ ne woon ndeem ñun bokkoon nañ ci ñi gën a fës doon xeex ci liberté ak ci justice ba régime bu njëkk ba nga xam ne moo fi nekkoon jóge fi dañ ne woon xëy na ndeem régime bu bees ñëw na am nañ yaakaar ne yoon mooy am ci mbiram waaye bañ joxe biir tàmbalee gis nag yu ñu xamul ba ci moom Mahmoudan ba ma ko seetee bañ ko téye daf ne ma fii ma nekk jàng alquran julli ak jàng xasida ak nekk ca la ma war a nekk ca laa nekk ndax dëgg rek mooy mujj loolu la gëmoon boobaat muy waxtu rajab ba ma ñëwee fekk naa ko ñaare day woor rajab di woor saxbaan di woor ramadaan muy nit ku jub ku nangoo liggéey nekkoon ci béréb bii nga xam ne waajuram a ko taxawal muy El Hadj Mbaye Sarr waajuram it effacé wu ci lépp liggéey ba am at yim am taxawal Sénégal Tour nga xam ne bokk na ci transport ci Afrique yi gën a ràññee kenn mësu koo dégg ci dara lu dul liggéey ak jaamu yàlla maamam it noonu la meloon El Hadj Dame Sarr bay la xamoon liggéey jaamu yàlla Mahmoudan it ba mu ñëwee
jàng la mu war a jàng nekk ci wetu waajuram di liggéey waxtu woo ñëwee fekk ci liggéey nga koy fekk boo ko fekkoon ci biir nit ñeet bu taxawee doo xam ne mooy moom fii boo fi ñëwoon naan kan moo jiite bërëb bi suñ la waxee Mahmadana nga ne da ngay jàpp ne moom jiitewul bërëb ndax foo ko fekk lakoos jiin waxtaan doo ko xàmmee sax ak gardien ba nekk ca bërëb ba waaw wala chauffeur yi ku baax la ku jub la ku nangoo liggéey la moo tax ñu ngi interpellé son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko wax ci turu këri diine yëpp di ko wax it ci turu kër Cheikh Massamba gi Mahmoudan bokk di ko wax ne ñoo ngi koy ñaan weñuñ loxo justice mais ñoo ngi ñaan justice def liggéeyam parce que bu yoon defee liggéeyam moom daañ ko bàyyi mu dox yitteem ku am solo ci économie réew mi la bokk ci champion yi nga xam ne xam nañ leen ci Sénégal niki noonoot may conseil donte suñu xalaat gàtt na ñi jiite réew mi di leen wax ne leen bëri na ay liggéeykat yoo xam ne téye nañ leen ci kaso bi ku ci mel ne Xaadim Ba bërki démb ma seeti ko ñu téye ko lu yàgg ba mu nekk pavillon spécial bàyyi ko te bañ ko bàyyee mbiram mujjul fenn bàyyi nañ koo ki tawat yàqi liggéeyam ami njaboot yu daan liggéeyee ca moom ñu wàññi leen comme ni dal fii nii Sénégal Tour gi ñu nekk waaw kon loolu rek lañ doon wax ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum jërëjëf sëñ pensionnaire de Rebeuss tey ci qualité boobu laa fi ñëwee ñii nekk suma ginnaaw ñëpp ay anciens détenus lañ ñun ñi ñëpp ñoo nekkandoo woon Rebeuss ñii 6 ans la ñu libéré ñii 5 ans la ñu libéré ñii 4 ans la ñu libéré ñii 7 ans am na ba 10 ans si ginnaaw ñii ñëpp dañuy nekk ñoo xamante ni dañu fasante kóllëre ak Dansar biir Rebeuss kóllëre googu mooy dox moom mu jël ci alalam jël ci ay connaissance am jëlal leen avocat jëlal nit ñu bari avocat doon participer ci soutenir ci seen famille ci biti ku feebar Rebeuss mu jël alalam faj la kóllëre googu nag moo waral tey ñoom ñi ñëpp ku ci nekk nga ñëw bàyyi sa yiite ñëw toog fii taxaw ñuy xamal état du Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk justice réew mi que Dan li ñu ko teg injustice la injustice nag ñaara mën a am dañ koy réparer wala ñu xeex ko te fii kenn ragalu fi dellu Rebeuss kenn ragalu fi dellu Rebeuss nañu bàyyi Dan mu dellu si njël liggéeyam wa illaa lu ñu gis ñu xam ne ñun les amis de Dansar collectif bi juddu na tey collectif bi juddu na tey les amis de Dansar dinañu xeex li ci war danañ ko def Dan dinañu fekk si wala ñun ñu fekki ko jërë ngeen jëf maa ngi moom Rebeuss lañ xamante waaye daanaka lu ma gën a marqué si sama biir Dansar la nekkuma fi woon tey jii nii Louga laa jógee depuis démb si minuit laa doog a yëg affaire bi bu ma ko yëgee si saa si dama jóg fexe pour ñëw fii nii assister ko ndax lii nekkul lu ma ñeme lu may bañ a mën a assister lii faaw ma ñëw teye mais Dan dari kenn nit dan amul morom barke Mouhamad ñun li ñu nekk Rebeuss yëpp ñun ak moom ñooy toog ñun nii nga gis ñi ñooy toog guddeeg bëccëg mais heure bu ñu ko dee ñaanal Dan yàlla nga ñibbi billaahi wallaahi li muy njëkk a wax yàlla ngeen jiitu ñu topp si ñun nag Dan duñ gën a gore mukk si àdduna duñ gën a gore mukk man bu ma génnee ginnaaw yàlla si kaso bi dana tax def naa fa 6 ans laa tëdd bu ma génnee si kaso ginnaaw yàlla Dansar a tax barke alxuraanul karim duñu mës a gën a gore te du sàcc Dan du sàcc te deekul délinquant au contraire Dan ay délinquant lay jël ba Rebeuss di leen defaraat tey di ñun ñëpp mënoon nañoo nekkaat su lu ñu nekkoon Dan ay délinquant yu mag lay tey biir Rebeuss di leen defar ku feebar danay jënd ordonnance biir Rebeuss te loolu état Sénégal war koo def Dan di ko def biir Rebeuss donc kon nañ ko bàyyi mu ñibbi loolu mooy dëgg léegi nag ñun nag tabax salle informatique bu bees tàq ba ñu nga xam ne mosuñu am métier mosuñu jàng di dem foofu noonu di jàng di fa def loo xam ne mosul am biir Rebeuss ku nekk jaar na Rebeuss mais li fa Dan liggéey kenn mosu ko faa liggéey léegi nag ñaar yi ñoo mën a am na président bi jël ay responsabilités am na bàyyi Dansar mu ñibbi parce que li ñu koy toppee ñun ñëpp xam nañ ni que lii ay tappale kese la beneen bi suñ toogee gisuñu résultat billahi wallahi tallahi akama fier si fanaani tey jii nii Rebeuss ndax Dansar barki alxuraanul karim billahi wallahi tallahi daa ngeen jëfati de Mouhamadan Sarr ci Lansar automobile kon jekk naa ci wax lii nga xamante ne mooy dossier biñ koy toppee parce que lu bari xam naa ko ci mu nekk nit ku un homme d'affaires très pieux nit ku gëm yàlla man gëm naa ni lii ñu koy def acharnement kese la du leneen
nit ñi nag da ngay nekk un homme d'affaires nekk sa liggéey xamoo lu dul liggéey jaamu yàlla ak dimbali jaamu yàlla yi ñu dugal la ci situation boo xamante ne boo génnee da ngay révolté wu. beaucoup d'hommes d'affaires dinañ génn di dugg ci politique mais politiciens yi ñoo leen ciy poussé nit koo xamante ne tey jii muy Yoff muy Cambérène ba zone yi yëpp ñëpp a xam Lansar automobile ci ndimbalam ci jàppale ci socialam bi nga xam ne moom la nekkee man nag sama wax du ci bëri lii lu ñu yàggoon a bëgg la collectif bii ñuy wax ñun waa kër Lansar automobile ñun ñoo ci jiitu nit ki boo xoolee ne daful dara da nga koy bàyyi mu ñibbi ci njabootam il a plus de 300 employés yoo xam ne da leen di fay weer bu dee mais ñëpp a taxaw kenn fayekootul ñu saisir ay biens ci loo xamante ne tappale yi kese la ñun nag président la ñu interpellé directement le chef de l'État tey jii xool nañu xam nañ ne ñoom ñoo ko amel xaalis moom amelu leen kon donc nañu bàyyi nit ki mu dellu ci njabootam jëlaat ay employés continuer liggéey te préjudice biñ ko teg yëpp ñu def ko ndàmpaay fay ko mooy préjudice biñ ko yàqal yëpp gis nga ne personnel bi buñ ko teeloon yëg fii kenn du fi xaj am di jàmmam yi buñ ko teeloon a yëg fii circulation bi day bouché mais dañ koo def à l'improviste mais prochaine fois buñ ko organiser di ngeen gis mbooloo moo xamante ne bu ñu révolté loo nit ñi si mbedd bi lañ jëm de. bu ñu révolté loo nit ñi nit ku daful dara dañ koy bàyyi mu dellu ci njabootam man nag sama wax du ci bëri dan yàlla na am jàmm fi mu nekk te yàlla na génn gaaw fekk suñu balaa mbaboor di ko fekki foofu biir Rebeuss nañ ko bàyyi sinon mbooloo mi dinañ ko fa fekk incha allah jërëjëf jërëjëf kan la